Salam guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien comme d'habitude c'est Omzo Game nag gars yi balaa ñu continuer vidéo bi wax leen ngeen like vidéo bi ngeen partage voilà surtout ñi nga xamante ne abonné guñu ci chaîne ñu abonné wu léegi nii activer cloche de notification pour ñu bañ a rater benn ci suñu vidéo yi nga xam ne mooy génn parce que vidéo yooyu ce sont des vidéos intéressantes yu leen amal njëriñ comme bii nii tey ma leen dugal et tout voilà gars yi nag vidéo tey bii nag si wàllum pressing la contenir en fait contenir dafa nekk loo xamante ne pour anticiper passe et tout mais dama seetlu ñu bëri mënuñu ko et tout te day am ay failles parce que da ngay concéder ay occasion te da ngay subir contenir pour subir alors que pressing comme temps PS21 da ngay voilà da ngay attaquer adversaire voilà mettre que pression automatiquement boo pressing ngay def pressing automatiquement buy dem voilà day topp joueur bi tout le temps dem comme ça bu dee assisté nga utiliser nga bës pressing kese jarul ngay laal curseur jarul laal dara boo bësee automatiquement voilà joueur yi dañuy move di dem nànk-nànk dem di attaquer di song di marquer ci kaw comme ça day pressing attaquant lay nekk yoo xamante automatiquement adversaire bi day tiit te day bëgg passe vol bi libérer ko vite fait alors que contenir di nga may temps adversaire mu xalaat di nga may temps adversaire bi des fois mu xam ne kii day jéem fatu yi xama passe fële et tout te loolu yéen ñu bëri seetlu ngeen ko donc moo tax ma leen di conseillé nag pour ngeen utiliser marquage bi nga xamante ne mooy contenir voilà instant bi xama dugg si comme ça match mais voilà Bonsoir et bienvenue parmi nous, c'est une magnifique soirée vraiment pour jouer au foot, c'était une condition de jeu parfaite, un stade magnifique qui a de nouveau fait le plein, mais ce n'est pas une surprise quand on connaît l'amour qui lie les supporters à leur équipe. Voilà, je fais que yéen lay dégg j'espère que ngeen ko voilà yaa ngi gis fii bu dee contenir automatiquement ay anticiper passe ay ne xamal delloo bal bàyyi ko adversaire bi voilà ñu contenir yaa ngi gis ay récupération de balle lay nekk yoo xam ne bu jege adversaire bi dina nangu mais c'est pas kii nii xaaral ba adversaire nangu waxati voilà comme fii da ngay subir yaa ngi gis da ngay jéem a anticiper di subir gis ngeen automatiquement da ngay anticiper pour jéem a maîtriser passe yi yeneen xool action bi jaar après dina am beneen action boo xamante ne pressing lay utiliser mooy en bas à droite si suuf mooy sprint ak pressing bi ngay gis ni wala sprint ak pressing xaaral ma dégg ba pare voilà après ngeen xool voilà gis ngeen ma dégg joxe ba gis ngeen bu dee pressing xool automatiquement joueur yi dañuy dem song du ci adversaire yaa ngi gis nga récupération yi ngay am ni yéen a gis ngeen voilà ok gis ngeen comme nu ma différence aja ñu demaat ngeen xoolaat ngeen xool ndax di ngeen gën a comprendre en fait voilà bon xam nga joxe dëgg li ngay ba pare adversaire la jël dañuy bàyyi ba dem ba si bus bara gis nga bu dee contenir dañuy jéem a anticiper passe yi tout alors que pressing automatiquement day song gis nga song récupération bi bu gaaw lay def boo xamante ne yow sax sa jeu de di nga mën a comme ça adversaire day fekk joueur mi dañuy nekk en désordre dañuy dem di jéem a kii gis ngeen automatiquement day song joueur bi automatiquement day jéem a libérer balle gis nga wala yëpp loolu gis nga yëpp voilà certes des fois dina may kaal parce que li IA bi la donc ñoo ñooy contrôler mais pour des kii automatiquement joueur bi parce que réflexe être humain comme ñun ñii di jouer du ñoom yenn réflexe IA bi la muy def qualité de passe et tout alors que bu dee adversaire nga dajale surtout division en ligne boobu lay gën a grave parce que automatiquement boo songee fii boobu si pressing mais nga def surtout marquage fii nii atam nga def fii voilà assister nga def xam ne pressing kese ngay bës di dem doo laal curseur bi ngay gis ni doo ko laal ngay bës pressing kese voilà ngay bës pressing kese comme ça boo bësee pressing kese day dem di marquer di changer boppam buy changer boppam nag automatiquement des fois ngay gis comme am na action sànq pressing bi ngay passe sa joueur mais comme ça sa joueur buy dem di marquer da nga ji automatiquement beneen joueur si ginnaaw day daw songu en cas di anticiper beneen passe te loolu mooy indi comme nga contre attaque surtout booy jouer contre attaque loolu tax day gën a fës te day gën a grave xam nga libéré waat bal bi ngeen xoolaat seen bopp ok bal bi génn na déjà
j'espère que gars yi nag di ngeen comprendre et tout ma wax leen nag ngeen dem essayer wax ma ne nag parfois comme genre dama leen koy kii mais conseil la rek dama leen koy voilà supposition la voilà na kii leen ok voilà pressing c'est plus facile nga récupérer ball ak pressing parce que déjà adversaire bi day jaxasoo voilà tak dafay teg pression teg directement joueur bi daw zone de assister la day après mooy changer boppam di demal boppam voilà yooyu comme ni ngeen gis nii yëpp gis nga ay tout le temps action bi si benn personne la lay liggéeyee donc gars yi nag j'espère que comprendre ngeen vidéo voilà ma leen wax ngeen like vidéo ngeen partage voilà surtout ngeen abonné voilà partage leen bu baax vidéo bindal leen si commentaire bu dee affaire bi intéressé na et tout